amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile Salihat Balel moome la mu xamle mooy tey ji ci suba dafa génnoon rek waaye ginnaaw gi sax nag moom la ko benn policier daal di wóolu daal di koy taxawal te boobe ma ngay wax ni nag ay bracelet ma nga woon ca loxoom muy wax ni nag dañ ko accuser rek ni moom da leen filmer jël nag ay accusation yoo xam ni teguñu ko fenn daal di koy tekk ci ndoddam ca noonee sax nag ma ngay xamle ni ba mu taxawee tuuti rek la nag lu toll ci 20 way takk der daal di koy wër daal di rek nangu téléphone am doon xool nag téléphone am dugg nag ca nag messagerie WhatsApp am dugg itam ca groupe yi nga xam ni dafa seq ak ñoom waxtaan ci wàllu Facebook ak Snapchat ak yeneen sax application mu mel ni ñoomee dañ doon xool rek ndax ay discussion yu jëm ci mbir mi lee la daal di wax ca noonu lañ ko daal di menacer rek di doon wax ni ko dañ doon xool ndax ci groupe bu Sonko nga daal di bokk booboo rek nga def attention nag fi mu mënti demee nii jamono ji moom nee na sax li ko may chance kon mooy rek ba seen chef bi ñëwee ci dañ ko daal di delloo téléphone bile ci noonee jàpp na ni kon dañ ko naroon a yóbbu daal di teg ay accusation yu teguwul fenn maanaam nag loo xam ni dafa waroo ak dëgg ci ndoddam daal di koy ràpp tëj ndax loolee rek la ñu xam mu ni kon nag moom fi mu nekk nii doy na waar loolu ci réew mi ndax nag homme de tenue jàpp nañu ñoom seen tenue bi daal moo waral fi mu nekk nii rek lu leen neex la ñuy daal di def.